aywa silib yaa ngi nii ku doon laaj silib yaa ngi nii silibu borom paanu fonde yi bigiri bang wagar naat saay foofa toj man ne la silib borom siwo fonde yaa ngi fii ak borom kopp fonde yi soutien yi tamit am na yéen borom pion li 500 yi pion li 250 ak pion li 150 man ne la lépp am na fi loo bëgg rek yaay bañ lépp am na fi paasu màggal gi dañuy waajal man ne la day mat yaay booy kaay mi jaay la silib wala soutien yow loo bëgg mu ngi fii am naa sa taay. salaamaaleykum grand am nga silib bu ma jot silib bu ma jot ndax am na. waaw man li laa bëgg ci xale day pare ma ne la ñëwal nii ñu seet sa silib yow war naa am taay finger barki sëriñ bi man li laa bëgg xale day pare. waaye yow loo bëgg ci silib am naa ko yow xoolal ni nga mel gis nga ni nga mel yow yaa ngi siid laa wax tooy xep nga def billaay yow xoolal doo fay tus taay fing ñoo fi nekk te taay fing bu baax nga yem sëkk baax nga ci man ma ne la temps yi damay bëgg a dee ak ndigg luy métti ak yaram buy métti te gisuma kenn ku may foroteel sa waay damay tëdd ci sama lal man kese ngan lii la mooy double lii yooyu si ay tëdd damay xalangu ba waaye du ma daj dara yow mii nag mën nga koo saafara quoi yaa yor bagage yi yow nag loo bëgg si silib soutien ak yes ajo aussi lépp mën naa la koo jox xoolal yow bàyyi sa number rek man liggéey ba wàcc ins bi moom xoolal paasu màggal gi lay lijjante quoi mais bàyyi fi sa number rek yow ba ma wàcc. waaw yow grand yow xamoo sa boobu de yow da ngay jaay silib la da ngay doxaan man nag comprendre ma dëkk bi nag man xamatuma dara ci yéen léegi ay marchand ambulant yoo xam ne dañuy ñëw fii jënd seen silib di jaay naan dañuy jaay te ñoom defuñ dara lu dul doxaan ma ne fekkee sa ndigg day métti wala sa yaram di métti nga dem salle de massage yi ñu massage la dégg nga wala nga jël numéro Aji Sarr nga dem mu lay massé man du ma massé kenn dégg nga man loo bëgg silib laay dee silib yow yoon da nga comprendre de sa waay yow yaay booy maanaam xoolal ma laa bëgg a dàq deew ma la daara sa waay ma laa bëgg a dàq bi nga toogee fii ba léegi maa ngi bëgg a dee da nga yegg si rek xetu pulaay gi di ma rey xam naa ne silib bi nga sol moom def na ay 30 mois sa taadi quoi te simmeewu ko moom xam naa moom def na ko moom instant toll nii silib bi nga sol nii moom xam naa ne moom boo ko dugalee si paanu ndox moom day jeex tàgg moom waaw xasaw xott la def moo raw pulaay xam nga pulaay moo ko raw xasaw xott la def sa poqataani moom maar day taali moom xam naa war ngaa dem marché ut li moo quoi xam naa moom bagage yi lu mu yokk moom li moom ma ngi fa nekkoon ba léegi quoi mais yaa ngi may bëgg a ray quoi ma lay dàq nii de dama lay dàq waa grand bi bokk na golo gi di man mii rek si set xeeñ lu neex mais waxal leneen waaw da nga bokk golo gi ante man mii doo fi ñam tus bu dee man rek doo ñam dara ma ne nga yegg rek sa njaayam silib man sax damaa jëndatul say silib cëm ñàkk fayda ma ne yow del sangu dalal parfum yaay booy jigéen day xañ lu neex doxal waay jógal dem waay yaa ngi may sonnal xeeti odeur yi bon yi moom sa waay man arrangé wu ma quoi damay soog a xëy jógal dem ar sax bàyyi man ma jóg muuf tuuti déplacé wu quoi marchand ambulant ma ne gars yi I was silib yow mi doon laaj silib yaa ngi nii taay boo bëgg am na taay fing goro taay bu yem ma ne la lépp am na sa waay soutien yi tamit am na loo yor rek am nañ lu ko ëpp bilaay ñëw leen ma jaay leen silib yaa ngi soutien yaa ngi waaw Ibou maa ngi lay bëggee de yaa ngi am tawfeex mais léegi da nga dugg si njaayam silib mi de waaw noonu la sànq pourtant maa ngi lay romb yaa ngi am ak peleña xale bu jigéen bi quoi mais xam nga rek damaa xawoon a xiif moo tax ma ne xaaral ma dugg si resto bi añ ba pare soog leen a tal bilaay yaa ngi am tawfeex ba séeréer maa ngi lay bëggee de waaye gis nga de baay paasu màggal gi baay lay lijjante faal xam nga rek baay gis nga nu mu demee màggal gi moom ñëw na ba pare gis nga waaye yow non booy dafa réew quoi ma koy jaay silib ni daf lu naan ma ay bu ndaw bi laa bëgg ak bu mag bi booy bi fajul dara quoi xam nga booy dañ jënd quoi dañu ñëw di jéem a mbaraan quoi xam nga laay wax nga dëgg sax gis nga de waaye xale jigéen dañoo bëri peleñaa de bi laay mais nag booy bala nga laax jaay quoi da ngay laax lekk quoi xam nga da ngay laax lekk quoi noonu la ko olof waxee quoi booy séeréer commencé ti nga nag booy sa ruube yi quoi loo bëgg wax foofu tamit booy nekkal nit waaye yow sa gàlle laa romb léegi sa waay xam nga ma dégg maire yi pay xale yi yëpp ba di xëccoo benn silib la ñuy xëccoo laa lay waxante ni
maa ngi dégg xëccëg maa ko moomoo ko gi mu ngi mel ni jàmm bilaay affaire bi dafa xaw a yéem sax mais Sidy gis naa ko sonn na quoi gars yi dañ ko xëcc ba mu taawee ko noonu xam naa moom boromam dañ ko lor quoi mais nag dëgg yàlla ba ma wax dëgg rek xam naa ne moom buñ ma laajoon moom gis nga Sidy bi nag xam naa ne ngande bi mu ngande noonu wax dëgg yàlla xam naa Sidy bu meer bi Sidy bu meer bi ba séeréer gis nga damay toj sa lu bon yow boo yow man ngay jéem a ruube boo yow xoolal booy demal ma dem quoi yow boo yow doo baaxoo quoi yow boo daan tase si beneen endroit xoolal ma dafa lu xasaw yow waaye yow imbécile bi nga doon na ko fayda bilaay xam nga Sénégal lii moo ko yàq quoi da ngay wax ak nit dëgg xoolal mu mer quoi mais yow sa waa gaale ñu ngi xëccoo benn slip kay te yow ngay jaay slip boo dem jox ku nekk slip ñëpp am jàmm mais slip bi gis nañu mu ngandee noonu moom xam naa ne gis naa maire bi muy weer ay slip maire bi lay gis muy weer slip bi toll noonu xam naa moo ko war a wax dëgg yàlla taay bi mu yore moom taay borom pan fond bi ma déggoon ngay wax bigiri bang wëgër ndaat saay foofu toj ba loolu slip bu maire bi la soo àggee nga wax leen ko na leen slip maire bi la waaye sa maire moo ko moom waaye waaw ba beneen tase su ruqo yow xam nga ne man séeréer la cere laay dundee dama lay rey nga dee rek man samay aller retour xadu si yow bilaay yow xam nga loolu xam nga loolu Think I'm losing my mind now, it's in my head. Darling, I hope that you'll be here when I need you. Sawaay yang si chaîne bu mag bi de yegg si nga nag la Mifa fii mooy Jolof Anime bul fàtte di aimer vidéo yi di ko commentaire di joxe say xalaat critique wala apprécier loo ci def bëgg nañu bul fàtte aussi nag di abonné di bës cloche de notification bi am na si solo mooy tax vidéo bu ñu tëmbal nga daal di siy jot xool ko mën a xam fan lañu toll ak lan la ñuy def maa la ko wax sawaay borom baax nga defal loolu rek defal loolu aduna amul solo du noonu defal loolu waay abonnel commentaire aimer vidéo yi laa wax man loolu kese laa la wax